ay ca laata ñu temps yi moom lu muy sañse moom it véritable sañse maire lay def. da ngay téye monsieur le maire. mooy maire maa ngi leen sant yàlla. Ba lépp jàmm. alhamdulilah. Birahim dafa mujj toog wala. waaw dafa xaw a jàggat. ñëpp toog lañ jëm. dafa xaw a jàggat man de ba ma toogee yàgg na xanaa yéen a toogagul kenn moom. ba ma toogee xaw ma ba toog laa jëm de. sama toog lañ gis de mais moom bi muy toog nii. non sama toog ba ñu jógee plateau ba leen. ba ñu jógee plateau suñu plateau wàcc ñu plateau l'essentiel kay. ma def l'essentiel rek de 6h30 à 8h30. non yombul. moom kay. taxaw ni kay dañ ko bàyyi ak booy bi. dañ jëm de. dañ ko bàyyi foofu nag quoi. toogaay bi man de def naa ko sax wax sa xalaat. foofu na sax day jafandu. def naa ko sax wax sa xalaat. foofu na day jafandu sax moom it boo xool. daa métti de. moom si jafandu la dëkk. moom ana Yaas ñëwul tey xanaa. Yaas tey daa jël yoonu boppam. mais non dafa am benn empêchement bu ndaw. yaakaaroon naa ne sax dinañu dab ci biir. ci la dëkk quoi mais bon. dafa am empêchement rek. vous êtes avec votre plateau masculin là. amul problème nañ muñ rek. mais nañ muñ rek. oui masculin. plateau bi daa góore lool. góor na yàlla tu es très bien habillé. ah oui non ça va ay sa waay rek ay costume. da nga demoon nu mu tudd. alaaji may di militant yi Badou di ma boole ay nit yu may al ay costume. bu ko defee da war na koo def. waaye léegi fa nga demoon nu mu tudd ca Allemagne. fan. ca Allemagne. Tafan. Allemagne. Allemagne. lii kosu Allemagne. Allemagne de Birahim Touré miin na ko lool nag. waaw Birahim moom. dëkk Birahim Diadji Touré. Birahim foofu dëkkam la. Guten Morgen. Guten Tag. yéen a ngi woon fan ci Eric. ñoo ngi Zemmour. Birahim maa ngi ko dégg muy wax ne. cri de cœur am bi. gars yi dañu war a fier quoi d'être africain. loolu Birahim dafa sax am na ñoo xam ne Ndakaaru gii rek am na ci ay tund yoo xam ne dañ faa dëkk ñemee wu ñoo wax publiquement ne fa lañ dëkk. déggoo ma de. Ndakaaru gii wala Sénégal gii am na fi ñoo xam ne boo leen waxee fi mu nekk nii seen i origine nii. ca biir Lambaye ak ay Marlo Dia ki Ndangaan Samba kër Songo. ko wala ji di defee nii. bariwul de. duñ ko wax de. toog naan ñun waa Ngeexoox lañ ginnaaw Songo. Njóob di lim seen i rek am na ñoo xam ne fii peut-être. mais parcelle gi rek am ñoo xam ne boo leen nee parcelle nga dëkk nee naa non Dakar laa dëkk bokkuma banlieue. non parcelle sax dafa sori parcelle. golf. Cité Junxob. suñu tunduwee Cité Junxob kay ca xolu banlieue la nekk. suñu tunduwee de am na ñoo xamante ni ñu ngi fii ci Dakar. Mermoz daal la ñuy logé wala ay Sacré Cœur rek. te boo leen waxoon ne leen ay nitu banlieue ngeen léegi ñu xeex ak yow. te fa lañ ne pour tujutu lu ñu am ñoo leen ko may. du baax lépp ngi banlieue lay xoolal fier de l'être. oui fier de l'être moo waral lii tey. fier de l'être. ab léegi fier de l'être. ñun tuxuwuñu tuxuwaanuñu. oui roñu fa la roñu fa la ñu ne ba dara nekkul dara. bu dara xale nekk dara kas néew ñu toog fa. juddu sa dëkk ba màggee fa yaroo fa. mbaxal yeeg puuj paaj yeeg suppa kànja yeeg yooyu mbaxalu. amul fenn fu dul foofu. mais alaaji looloo la def lii. nga bëgg a xëy bëgg a gëm loolu. c'est que Éric Zemmour dafa am ñoo xam ne ñoo tax sax Éric Zemmour. yëpp foofu la koy waxee rek. léeg-léeg nga dégg naa ci sa waay day tubaab bu ñuul la. noo ñuulee di tubaab. Zemmour dana leen rey de. moom li mu gëm rek lay wax. kase boppam bii muy nuroog. ana moom wérul njaga weyu ko de. ana photo moom. Zemmour mooy bii xoola genre bi kii boo tëddee guddi da nga koy génn sa tëjal buntu bi. lu mu wax. nga ne ñoo sax moom bu faloo dañuy roñ tuuraat ñu Sénégal. et puis moom ba pare il se permet de dire les mots doux. gis nga dañoo waxee sénégalais ba pare. bërëxal na ne les mots doux je ne sais pas quoi Guinée Conakry les Guinéens mais ñun lañ njëkk a tudd. doo tilimal réew ma quoi. mais nag Birahim li mu wax rek de gis nga pouvoir dafa am réalité. gis nga Jacques Chirac loolu lañ doon wax. naan kii yàlla bu mu fallu parce que bu fallu ci Jacques Chirac la France Afrique bi gën a dëgëree sax. kii bàyyi ko moom ñëw ba gis réalité yi. kii day fu muy faloo kii. kii fan lay faloo. non moom sax moom yàlla dogal na ni. gëw bu demee ñu bàcc ko mu ñëw tooga. bàyyi ko rek. daa am xaalis mu joxe caution rek. bàyyi ko rek ñu commencé Mame Mbaye. Aïcha man nga tàmbali. Birahim maa ngi lay siyaar bu yàlla nangu. doxal. tribune yéene kaay ñëw ak ñun ci fukki atu yàlla yi Macky Sall def ci nguur gi. journal bi nañu Macky mission non accomplie. maanaam lañ ko doon doyee la deful. Macky Sall lépp lu mu doon wax wala di ko tere Ablaye Wade rek Macky nga ca wala mu def lu ko yées. dane woon man ay infrastructure tali état bâtiment ciment kenn du ko lekk man loolu taxumaa jóg infrastructure lu normal la ñu jox la ay junni ci budget mais boo tabaxul looy def état de droit indiwaat ko dundal démocratie instrumentalisation de la justice beeg yooyu yëpp ñu ba ko
patrie beeg parti bi la mu ca waxoon gis nga ko moom Macky dara France daal di xideel la mu diggee woon 2012 ak léegi Macky daanaka defu ci lu bari de coow li muy bëri nii yëpp Macky la mu diggee woon ci yoonu yokkuteem bi defu ci dara commencé ko rek ak juróom-ñaari atam yi mu ne da koy def juróom fan la mujjee première promesse non tenue mooy 7 ans 5 ans defu ko boobee bu njëkk ba déggoo ma de mi ngi nii dégg Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly lancé na mouvement nekkal fi askan wi mais li mu wax moo garaaw mu ni yenn ci ay opposants yoo xam ne ñeenti weer avant élection yi laal nañu ñeenti milliards ah bon avant élection yi waaw yii ni ñu génn mais na wax kan ak kan la loolu la war a def loolu mooy wax mënoo invité ay kilifa nag ñu ñëw toog si sa plateau ba pare ngay xas opposition bi te opposition bi dong ñoo pare na wax kay ñan ak ñan la nee na bu ko moytuwul dina wax da leen a waroon a tudd dégg nga loolu mu wax mu ni nee na bu noppiwul dina wax ah loolu waaw mais moom xanaa waa këram yi di ko xas lay wax yëpp nañ taxaw ne ko na wax kon kay mu ah non waxuma loolu nañ ko bëgg a tiiñal waaw mais non waaw mais moom ñan ñoo ko fi attaqué moom de waa parti ñoo ko fi attaqué di waa bokk gis-gis yow mi neen ñoo ko fi attaqué de bu noppiwul ma wax nag xanaa ñoo moo wax di ah waaye na leeral lii moo gën waxal bu ko defee nag bu gars yi tëbee di wax mu ne kii sa sàmmur ba sa muus mbokk suba bi di ñëw ak ñun ci gis nga Aliou Cissé wax na gars yi dëgg nag de dem stade daal di fa coxo moo fi yeex coow li aussi Biray waxuñ ne nañ ñëw dóor égyptiens yi ay xeer waxuñ ne nañ leen sànni égyptiens yi alaaji ay kareet ak nangam sangam ñuy football en plein match rëy waaye gis nga mag lan laa la waxoon keroog jouru match bi alaaji waaw Afrique blanche bu ñuy football ak yow mais da ngay def contre di dem seen camp ñu jëli laser wala seen ramasseur yi sànni bal ci biir terrain deux ballons ci pelouse arbitre day arrêté match bi te fekk yaa nga jëm seen camp contre saboté match la ñu mën ñoo raw italien yi tappale danañ la taañaañal maanaam duñ la may may wax ñu naan ay équipe nationale dafa nekk à 2 doigts du stade ca hôtel bële ñoom ñu indi leen ba fi ñii ñu warul leen a yóbbu ginnaaw ko saanaar condition yi nga xam ne moom la FIFA santaane daal def nañ indi leen ci stade boo xam ne norme FIFA la arbitre bi dina ñëw ku mën sa morom duma mais nag yeneen yi nga xam ne ñun Sénégal dañ ko war a def ba suñu équipe nationale bi gën a kii neewal leen doole tamit mentalement am dañ ko def buntu xatal leen waaw ma ne buntu xatal ne stade bi riir rek stade bi dafa war a riir mbir mi jax ay Sénégal balaa may dee ñu naan ay waaw teraanga lii ñoom boo demee seen dëkk ñu teraanga la boole la ak ay fas comme ni ñu Nigéria defoon te ñoom bu ñëwee sérieux suñu policiers jàpp suñu supporter di leen dóor surtout policiers yi waaw nañu coopérer rek ngir waxuñu kenn ne na nga dem di dóor égyptiens yi wala sànni salaa xeer ci bopp mu toj dugg na fii génn fii yooyu waxuñu non mais supporter dafa am loo xamante ni yow mi yor kaat gi ngay mais ñoom dañoo yuuxoo suñu hymne national ah oui ci sa dañoo yuuxoo loolu dafa ñaaw ñoom dañoo digéré coupe bi Aliou Cissé foofu la woote doo sa ko si mel ne Alaaji Ahmed Aidara ñëw jël place su supporter yi non di màcc say crème non moom kay bu la leeree nii lii nga nar a maye toog Alaaji vraiment joxal gars yi booy sol te set yeeg blouson yeeg drapeau yi nga jox leen te dem na leen ca wàlla wala nga dem sa kër toog si wala nga toog sa kër loolu moom mooy dëgg Macky Sall waaw wala nga dem sa fan zone ba wala nga waaw très bien xoolal problème mu billet yi rek am na benn journal bu ko bind la fédération et son partenaire là ni ñu essuyé ci mbirum jaay billet benn yoon niñ ko defee loolu mooy lan ñun daal ku ci amul moom woo nañ la ca ñoom ñu jaay billet bi nga njaay billet bi yow daa yàqu yow trafic yóbbu nañ ko 10 000 2 3 000 nga yóbbu ko 10 000 dégg nga loolu alaaj élection député yi wala toll foofu nag Macky Sall daal li mu bëgg ca Foundiougne fa poowu Nelson Mandela ba nekk mooy 88 jàpp 90%. non foofu moom mën na ko ci législative waaw élection de moom mën na ko fa am sax mën na ko fa am foofu moom tundam la moom foofu moom tundam la Sud Quotidien ñëw ak ñun ci professeur Mamadou Diouf gis nga bu Columbia University gis nga élection député yi nee na dund rek mbaa dee mais ci ñaari cas yi c'est une question de vie ou de mort pour le pouvoir et l'opposition ñett nag la dégagé bu njëkk bi mooy mais élection député élection locale yi passé
Macky Sall njàngat gi mu ci war a njëkk a jàngat mooy sénégalais d'accord tu ñoom moom. ci troisième mandat. benn attention ñaareel bi mooy mais Macky Sall battre na campagne présidentielle ba mu jeex te waxul benn yoon ne day supprimer poste premier ministre. attention. déggoo ma de maanaam lam ca bëggoon ñetteel ba amu ko ca. Macky dafa foogoon ne bu dajalee lépp ci côté di buur di bum di bumi affaire yi ne fast track dana mën a téye tamit gars yi ministre mi nii France daal di xidee boobay ñaar alaaji ñetteel ba mooy opposition bi dem nañ ba xam ne mën nañoo créer cohabitation ak Macky Sall dëkkandoo bi waaw te bu loolu amee mooy Macky du laal troisième Macky du laal troisième day tàggoo Nelson Mandela dekkal na ko source añëwa ngi ci dekkal na ko de tuddee na ko pooba de source añëwa ngi ci gis nga course contre la montre la farata gi gars yi defoon ci élection locale yi nag ci mbindu meeg yooyu muy pouvoir comme opposition dafa mel ni bi yoon defuñu ko de inscription sur les listes électorales alaaj léegi jeex na tey lay jeex waaw tey ji lay mais ñu bëree bëri bàyyi wuñ ci xel sax bàyyi wuñ ci xel sax transfert d'électeurs yeeg mbindu meeg ni affaire bi jaxewoon bi yoon deful loolu léegi nag mu des parrainage parrainage baa ngi ni parrainage bi ñun de suñu tunduwee 35 000 la ñu laaj Le Soleil yéene kaa ñëw ngi ci tund wa ma yeewoo Macky Sall dekkalaat na Nelson Mandela tuddee na ko koo ba dégg nga loolu ñaar ña doon raag nag mburoog soow joxante nañu xol naaw ay jàmm bal à terre ay am temps politique ak temps waaw mosquée de la divinité lañ daje no waaw si ah fu ñu daje mosquée de la divinité fii nii si yow waaw Le Quotidien yéene kaa ñëw ngi ci gis nga fitnay politique bi Abdou Fall ancien ministre PCA la léegi moom xoolal gis nga bennoo fitnay politique yi Sonko lañ siñ fan oui mu nekk nii waaw parce que Abdou Fall nee na ko soxlawul rey junni nit pour accéder au pouvoir Abdou Fall la wax loolu Abdou Fall la ko wax Abdou Fall la ko wax Abdou Fall bu Thiès lii nag alaaji nag ñun amoon nañ fi kaa bu mel nii ca tus ba lu doy waar rek ndaw si nga xam ne ca ñooro la de waaw moo def lii xale yi âgé de 3 et 4 ans waaw ñu takk leen ci baat ak ci loxo di leen filmer di leen saaga dégg nga loolu te yeneen xale yaa ngi taxaw de di xool ñee ñu takk di leen saaga di leen dóor Mariama Mané moo def lu nu mel seen tante la seen jabaru baay nee na yaay boo yoo ba pare yamu ca de vidéo yi la jël yónnee ko yaayu xale yi ñii nii xanaa kii wéru d'une violence extrême cueillie par les gendarmes de Nioro xoola lii est-ce que nit mës na koo gis déedéet alaaji moom amul mi ngi nii cueillie par les gendarmes de Nioro la mise en cause affirme que la mère des enfants qui a divorcé avec leur père perturbé son ménage yaayu xale yi daal nekkatul ak baayu xale yi mais da koo fàttali ci sëyam daal léegi nag xale yi ne ci kër gi nag moom nag ci ñooñu rek la mën a fayu na dem fekk ndayu ko ne bu amee fit waaw kay dafa mën a wujjee rek bàyyi xale yi aussi ana bàyyi xale waaw mi ngi fa waaw loolu tam mooy dool doy waar nag waaw kay bàyyi bii moom ndëpp la organisé Fatick Macky laal na les salles de Fatick potum biir daal dajale gars yëpp ne leen élection locale yi da ngeen doon wutal seen bopp waaw def ay liste parallèle yoo xam ne d'accord uma ca mel ni ko amul baat ci biir këram yii nag waaye yii nag maa soxla moom la man ngeen di wutal pas de liste parallèle yémana que député yi gën a nar a tarkat xam nga lu tax kan lay waxal waa APR wala waa Benno Bokk Yaakaar non en tout cas daal moom daal dajale leen ñoom la waa Benno dajale leen ñoom seen biir waa réew mi Guédiawaye moom nee nañ député par force waaw moo tax ma ne ñoom la waa Benno seen biir réew mi dañ doon réunion démb Guédiawaye ñoom moom nee nañ moom ci nii ak ki ne moom dañuy am député moom dañuy am benn waaw ci Guédiawaye waa réew mi waa Benno lañ parce que ñaar yëpp APR dañ bokkoon Aïda Sow Diawara moo fa nekk parti socialiste waaye ki waxul parti socialiste waa réew mi la wax waaw dama bëgg a wax dañuy laaj seen wàll ci nag ñoom dañuy def à part ak réew mi dañuy am non de xam naa dañuy bëgg pour ñu jox leen benn dañuy imposer wu
en tout cas daal ñu investir leen. en tout cas daal boo bëggee dégg dëgg moom daal mi ngi noonu par force daal dafa xew. voilà risque de débordement yi nag fi mu nekk nii. moom la ñu war a anticiper. dégg nga loolu mi ngi nii. combat bi. journal bi nag nee na leen rek moom moo koy saafara. waaw mooy Sadio Mané ñi mu àndal gañe. waay. ala accu. waaw ñu jógee jam ñaajo jël seen oto. ñu mbégte ci jàmm ak mbégte bi. ak mbégte bi mais maara day taali match niil ñi dañuy toog buñ ñu gañee du ma ca yegg taw sa xiir. Sane Madio. firi rek bàcc. mooy di laajal Paris Saint-Germain ak Karim Benzema. loolu Sane Madio am nga sas bokk. ah. mun ko Sane Madio am nga sas bokk. ah Sadio Madio kay am na sasu rëy. moom mu àndal. fi mu nekk nii kay. non journal bi loolu mi ngi nii amul dara suba moom daal temps yàggee li laay ñëw doon wax naan gagné ou périr. amul soxlawuñu niil dañoo gagné match aller. ñun soxlawuñu niil. toog xaar 4 ans daa métti. waaw beneen ba moom waxaale ma ay mbiram. cey soxlawuñu niil. déedéet score boo fi mënti niil mooy waaja amoon na 3 points. lii barrage la Ligue des champions la quart de finale. bit boo dugaloon bitim réew nag daanaka day compter ñaar. mais comme que waa ji lonk nañu ko fële muy orzo bu leer. donc ñun ñaata lañu war a dugal. ah donc ñun ñaata lañu war a dugal. non ñaar ñun même buñ dugalee benn tam dem prolongation. donc dañ def ñaar. waaw bitanoor amatul ñaar daal arbitre sifflé mu jeex. daal day leer defar benn ñu dem pro te pression bi day gën a lalu suñu boobu moom. baaxul ñun daal niñ dugal premier mi-temps ñu dalal suñuy xel ñu dem match crème. deuxième mi-temps ñu dellu si dégg nga loolu bi daay. bu ko defee. Sénégal jëm kanam. Sénégal mënta ñàkk coupe du monde de. ci àddina. voilà. B52. sa waay daanaan na ko. kan. Bombardier. Eumeu Sène koo daan. ah El Hadj. El Hadj yow foo nekkoon nag. tamit ñu daan sa mbër ba pare nga Eumeu Sène a ngi nii réussir la dóoraat. waaye xam nga lu reetaan li tribune yéene kaay bind ne. moo di. Eumeu Sène rejoint la génération 2.0 mooy borom 2.0. waaw. Balla Gaye daan Modou Lo ñaari yoon. Modou Lo daan Eumeu Sène ñaari yoon. waaw. Eumeu daan Bombardier ñaari yoon. Bombardier daan Balla ñaari yoon. wiiri bi. dégg nga loolu. démb nag la leen Eumeu fekk ci 2.0. waaw. moo tax mu bindal ko ne ko Eumeu rejoint la génération 2.0. mooy 2.0. waaw léegi ku mën. ku ne am nga bête noire kenn mënul. non ku mën la laaj ca ma. kenn mënul est-ce que duñ créé tournoi. est-ce que xam nga loolu lan la. ñaar ñoo fekk ñuy wër garab. alaaj kan moo ne ci kanam. kenn. nit mënu koo waane ba xam kan moo njëkk a départ. tournoi 2.0 la. non nga fekk ay nit nii ñuy wër nii garab nii. di ko wër di wër garab bi. Eumeu Balla ku daanoon. Eumeu daan Balla ñaari yoon. ñaari yoon. daan Bombardier ñaari yoon. Eumeu daan Bombardier ñaari yoon. kii daan Bombardier daan Balla Gaye ñaari yoon. Balla daan Eumeu. daan Modou Lo ñaari yoon Modou Lo daan. Eumeu Sène ñaari yoon. ñaar. ku nekk daan na ki la daan. ñu Eumeu leen raw. Eumeu leen dem ak France. fii Eumeu moo daan Balla ñaar. waaw daan Bombardier ñaar. waaw moom ñu daan ko ñaar. waaw. Bombardier daan Balla ñaar. waaw daan Modou Lo benn. waaw wax nga dëgg. Balla. benn deux. waaw benn deux. waaw benn deux. waaw wax nga dëgg. benn wax nga dëgg de. waaw taxaw rek Eumeu Sène moo am. score bi gën a baax. waaw parce que moom ci ñoom ñooñu. daan na ci ñaar. ñaar yoon muy ka. Eumeu leen raw moo leen raw. boobu muy daan na kii Modou benn yoon. benn. waaw daan na Modou la. waaw benn la moo ci topp. waaw. benn la. booba ci topp avec ko bi liggéey. non booba ci topp. waaw boobu kee moo kee moo topp. Eumeu moo am 4. waaw. am na 4 victoire. waaw boobu topp. bomb am 3. waaw. victoire. 2 ci Balla ak benn ci Modou. goal différence diggante Balla ak Modou Lo. voilà goal différence. voilà léegi dañuy xool nag goal différence ñoom ñaar. particulier foofu mënoo ko réussir. ma ne loolu mënoon ngaa jël bi nga defal ñu calcul bi. boo defee goal différence sama kan la. ki man champion mooy jiitu Modou Lo parce que moo man champion bi. déedéet non goal-différence particulier non alaaj déedéet non goal-différence particulier moom ki la dóor goal-différence particulier. waaw ci football. ki la gagné. waaw moo la ëppale ay. ki gagné ki man nag. waaw déedéet duñ ko ko seet. non duñ ko ko seet. boobu du kii. non géej way bee tax. non déedéet. ki gagné ki man. waaw yaa moom.
daan ko ñaari alaaji particulier ci wàllum football boo leen li gënoon neex mooy naam benn promoteur bu am fit. def tournoi ñoom ñëpp. très bien mais dama ne alaaji dama ne ko ci wàllum football. soo leen tolloo. nekkuñu football. non dafa la conférence particulier soo leen dajee. ngeen tolloo meilleure défense. meilleure attaque. mais dañuy xool yéen ñaar ñooñu bi ngeen dajee ci biir championnat bi kan moo gagné sa morom. waaw mais boo indee affaire roi des arènes. ne Modou doon na roi daan na roi. Balla daan na roi doon roi. on parle de la waaw on parle pas football de alaaji. waaw noonu la. amul benn problème. loolu après bu subaa il faut non nañu bàyyi ba tës la. wala suba mathématique nga koy def jël big bi calculer non xoolal côté score ak point ëmb moo ne ci kanam. non dafa laaj rek. man su ma doon far Balla Gaye laay faral dama ne ëmb moo am 4. boobu am 3. léegi moo doon Balla ñëw. ñoo tolloo waaw 2-2. léegi Balla moo daan Modou. Modou daan champion. champion ba. kii jiitu wax naa ëmb. kan moo jiitu. ëmb moo nekk roi des arènes instant wala Modou Lo. ëmb jiitu moo daan ñaari. non Modou Lo mooy roi des arènes. Modou Lo mooy roi des arènes. waaw ku daan roi bi. ñaari yoon. waaw mais roi bi ki ko daan. ëmb seen daan na ko ñaari yoon. mais chef bu bàyyi. ëmb seen. moo doo ko daan. non. ala mënu ma jubóog yow. yàlla baax na. yàlla baax na ay chroniqueur la ñu am ci wàllu. gaay foofu ñu waa Guédiawaye nañu génn plateau bi gaay ala dem ñuy xeex. waa Guédiawaye. sa defetu démb bee la naqari. non ndax lay fanaan sax. non defetu Bombardier bee ko naqari. moom la di gérer gu la ah. bi rek waa Allemagne dem wala ñu bëri laaj Ahmed Aidara monsieur le maire Guédiawaye Mamadou Fofana jaajëf. ay ci dañuy ànd ak El Hadj Mouhamadou Mansour Diop mu jox ñu lii gën a fës ci xibaar yi doog a ñëw ci waxtaan wi.